bismillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi di sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaatu defar àdduna ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam si waaw te wane Darou Salam si waaw dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defu ko nga dem defu ko. seet nag li tax ñu koy wax mooy nit ku nekk war naa xam rawaanam xam sarax ba bu xamee rawaan bi rek xam saraxam xam sax heure ba mu koy war a saraxe waaye na nit ku def lu ko neex lay saraxe ndax rawaan bu nekk daa am lu koy neexal bu ko defee sarax ba daal di mën a yombal ay mbiram même jafe-jafe tamit bu dee ñëw ci moom tamit da koy daal di teggi ndax rawaan ba yaa ngi koy neexal. kon tey dañ andi nag ñetti façon xob yoo xamante ne nii moom day dox ci ubbi doomu aadama lool gis ngeen ko. lii mooy xobu mbépp boo demee jàggati garab yi dañ ko am xobu mbépp lii mooy xobu gura nii lay mel bokk na nag lii nekk ci pañe bi lii ëmb pañe gura bi loolu du xobu gura de loolu dañ koy ëmb gura gi rek waaye lii mooy xobu gura koy demee ci jàggati gura bu la koy jaay lii nga gis mooy xobu gura waaye li ne ci biir gura gi nga koy gis mu bari du xobu gura dëgg-dëgg yombut. bii mooy xobu taba garab la lii mooy xob bi lii mooy xobu mbépp lii mooy xobu gura ñetti xob yi ngay am bu ne ci nag loo ci am lu mu gën a bari mu gën a baax nga boole leen ñoom ñetti xob yi wol ko ba mu nooy nepp nga def sa pot saa boo xëy bala nga génn sa néeg nga wut sa ànd daal di suuru ba sa xol sedd ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala lu gaaw la ci ubbi doomu aadama lu gaaw la ci ubbeeku day ubbi nit de boo demee daal da ngay wut xobu gura bu lay nax nag lii mooy xobu gura bokkut ak xob yi ne ci pañe gura yi loolu du xobu gura waaye lii mooy xobu gura na leer. lii mooy xobu mbépp boo demee jàggati garab dañ koy am lii mooy xobu taba boo demee jàggati garab dañ ko am nga wut ñetti xob yi nga boole leen lépp dëbb leen ba mu nooy nepp saa boo xëy nga koy suuroo ci kàttan suñu borom nga bañ ko manqué léegi nga ubbeeku de maa ngi leen di siyaar baax di leen ñaanal jàmm di mën wér xéwal yaa defaral nag wala salaamaaleykum maa ngi leen di siyaar baax nag